taw Nabou lu xew ñetti fan yaa ngi nii lekkoo naanoo di jooy di jooy wax ma lan mooy xew laa la wax. ay yaay dama ambu Nabou yaay ñàkk jom dëgg Nabou yaa bon Nabou yaay xaj Nabou yaay mbaam. ay yaay tey moo ko dimbali ma. xam laa wax sa jooy seytaane yi jooy di maa ngi jooy deret wax ma nag kan moo la biiral ma lijjanti ko. salaamaaleykum sëñ bi na nga def. maak jàmm mère ci loolu nag yaa ngi jàmm. yaay moom mi moo biiral. yaa ambu yow Nabou ko moo la biiral nga ne. xam laa la wax yow yaa ma biiral yow mi yaa ma biiral laa la wax. yow yaa biiral sama doom abi baba ko ma naar yow te ngay xamay kan yow. mère yaa ngi tooñ de te yaa ngi wax di ma tëfli waaye yow mère xanaa mu tarda nga diwoo yow sa yaram baa ngi kenn xamul lu muy nduru xaw ma dafa xees xaw ma dafa ñuul comme dama daa fëriñ. sacrifice bi nag kenn xamul lu muy nduru sa gémmiñ gi mi ngi foroxo léegi nag sa doom ji nga xam ne daa doxo ba jeexal ay tànkam ñëw nag man mi nga xam ne bagage xale laa yor nga ne man maa ko biiral man. yow réew nga de yow lii bu nekkoon sa gërëfas ak ndey di nga ko tudd yow waaye nag Nabou ma tooñ dama bëgg nga wax ma yaa ko ëmbal wala ëmbaloo ko. mère man xale laa au moins lu dul 7 ans te man ay bagage xale laa yor sa doom ji man dafa ma lu dul raay ak fóon. yow yaa mën a gat yow nga xam ne sa bagage yi comme cour yow ko xam bagage yi comme cour yow. bébé envoyé naa la 30 000 bu ñu génnee nga retiré ko jël 5 000 jox ma 25 000 yi dégg nga. lan bii bébé li ma gëw ma ko 5 000 francs ci benn jour li ma gëw ma ko moom. dëgg la kay maa la ko may ndax daa am benn téléphone bu ma leboon 25 000 moom laa bëgg a dem fay nii te borom nee na su ma ko fayut nii yóbbu ma police. déedéet police yow tamit bébé xaaral ma jóg léegi sangu ñu dem retiré ko nga fay ko kii daf ñàkk kersa. tey waa ji boot noonu may 5 000 francs nii di de jaaxal na ma. waa koo ñuuru may woo ni allo wax soxna si. ça va très bien ko kan la. waaw ñun la waa Orange dañ doon def loterie nga gagné 300 000 francs ci sa compte Orange Money. waa li neex na de tey moom sama wërsëg dafa ñëw complètement 300 000 francs maa gagné sama compte Orange Money yii yéen waa Orange ngeen ku baax ngeen yéen moom ku baax ngeen góor ngeen te nit ñi moom war nañ leen gëm di leen sant. waaw sa compte Orange Money ñaata moo fa nekk. waaw actuellement nii 30 000 francs moo nekk sama compte Orange Money. waaw léegi pour ñu envoyer ko léegi da nga ma jox sa code secret après ñu envoyer ko léegi pour nga xam ne da nga dem retirer ko. waaw jëlal code bi 3 ngay def 4 8 ak 7. yes. waaw code bi baax na léegi xoolal sa compte ndax xaaj bi ñëw na. waaw d'accord maa ngi koy xool léegi ndax 300 000 yi ñëw na sëñ bi kay maa ngi lay gërëm di la sant yal na leen yàlla fay yéen ñoom ñu baax ngeen ñu gore ngeen yal na leen yàlla fay yéen. muy man la ay waay 3 francs mu nekk sama compte 3 francs. ay man fu ma jëm ak juróomi junni waaju baax ji nga xam ne maa ngi ko waroon delloo ay man yàqu naa di. ay waay kii nga xam ne bëri na wax mën naa kaste ay man fu ma jëm suba te rek ma dee ay waay ku may dimbali. waaw sama copine yow yaa mën a bàyyi nii tey gisuma la. billaay ndey maa ngi fi tey togg bi rek moo ma téye moo tax génnuma. waaw baax na waaw ana waa ji bon gis naa koo dégg de. kooku moo ngi fi waaye dafa nay ba yàqu chaque jour mu liggéey wàccee la 5 000 francs mais kenn mënul lekk xaalisam ñaan naa ko ba sonn façon feem yu ne regaju naa biiñu naa def naa lu nekk tarxisu naa mais dara mayuma dara. déedéet ma sœur yow yaa jongewul waaye tey dinaa lekk ci moom 75 000 francs tooga rek di ma déglu yoo xoolal taal télé bi rek toog seetaan. waaw baax na maa lay déglu demal rek yow. déet waaye la moo xew mbaa jaamu gaawe ma. waa ji bon sama yaay tey daa xëy suba tey rek daanu crise ñu dem hôpital médecin bi xool ko nee na dafa am cancer.
mu nekk nii ordonnance 75 000 francs la nga bindal xuma fa laa koy waxee fu mu nekk nii sonn naa. ya loolu mu garaaw la di yow sa yaay sànq daje nag moom ci boutique bi ma jënd beurre. waaw bu mu ñëwee boutique ba la daanu crise. allahu akbar loolu yéeme na de waaye léegi may xaar ma dugg sama néeg jël xaalis après nga ñu dem ci médecin bi nga boole ma ak moom ma waxtaan ak moom. déedéet jarul ma lay sonal jox ma ko nii rek ma yóbbu ma jëndi ko jarul ma lay sonal bi laa jarul ma lay sonal yow. entre exil waaye yow Ndeye néew ma la nga dem taali reer yow yaa mën a dox xale bi soo ba léegi yaa ngi xëy dox rek di dox te maa ngi war dem mat nat rom man laa la wax. ya déet mais ana cancer bi ana waa hôpital lan cancer yu jàmm man de maa ngi ni sant yàlla bu baax a baax dara dalu ma. yow yaa mën na fen dëgg yow yaa mën na fen yow nag yaa garaaw nag yow nag teral nga yow bu ma xool ngay mel ni vampire nii yow 75 000 francs moo tax ngay rey sa yaay nan daa am cancer bi ma leen a jàkk rek laa xam ne ngan du maami triant nga sa gerfas bi ngay mel dayu xaj. yow Ndeye yaa fi wax lu rëy lii yow Ndeye man sa yaay jur la Ndeye nga ne man nga wax dama cancer man di teg diil léegi la xëy la xale bii waaji bon dimbali ma yow doo maye doo saraxe doo génne asaka yore alal gu dul jeex ngeen doo ci may kenn doo ci may dërëm waaw loolu moo tax ma ñëw fii bëgg laa nax lekk ci yow dara au moins sax yow sa kanam gu sew gii di mel ni keccax sa baxa tey fee del si sa bakkan bii yow mën nga ma mbaraan yow. man moom dinaa la may 500 nga dem marché boo demee ngir yàlla soxna si sa greffage bi changé ko ñetti fan nga nii moom laa lay gisee moom ngay këppoo mi ngi xew xutu mënut la koo wax. dimbali ma laa wax am na lu gën a xesaw ci yow te doo ko wax man nag doo ma xas li yëpp nag sama xarit waxoon na ma ko su ma xamoon dama ñëw yow nekkal nii rek waaye jugal fii waa yow sa karaw poqotaan na cokk baam. yow maa copine fee la ma fa jëlee du ma ko nettali kenn sama àdduna lii de lay la mën ne ndokk sax fa gën a nekkoon lii. waa ñii tey ban kaa lañ ma andil nii assemblée nationale un homme a mbéjee une femme lii moom ëpp na moom. ani femme buñ mbéj bi ak xale bu góor bu ko mbéj ñoo ngi nii. waa sëñ bi nee nañ ma yow da nga dem assemblée nationale di fa reyante di fa xeex ba nga mbéj fa benn femme bu ëmb léegi dañu laaj loolu dëgg la wala dëgg. waaw dëgg la kay femme bi mbaa ko mbéj bu saf sax. déet seen yow osé nga de sa paxi bakkan yu ngan lan moo tax nga mbéj femme bi. waaw femme bi dañ ko jox micro ci biir assemblée nationale mu jël micro bi di ngañi suñuy sëriñ di wax lu jaarul yoon ma fekk ko fu mu toog nag mbéj ko nag mbéj bu saf sax sa kanam ngi di mel ni plateau mayonnaise. yow xanaa xam nga ne que jigéen kenn du ko dóor jigéen boo ko fóonoo ko raayoo ko waroo koo dóor. yow sax kan moo la yóbbu assemblée ak loo fa assemblée loo yow da ngaa war dem marché bee teg fa sa poobar ak kaani sa nitatu ak say géej gi di jaay loolu nga war a def ndax leer na ma ne ñetti fan nga nii sangoo yaa ngi taxaw put sa dox ba ne ngand nañ sa nopp yi rëy nañ sa kanam gi di ma duru di ma saf nag plateau njëbe bu forox. xam nga la laa bëgg bu ma la gisati assemblée laa la wax sa dox bu guddi bi di mel ni sàcc. waaw femme bi dama bëggoon xam ndax yow lañ mbéjoon. waaw man lañ mbéj kay mbéj bu saf sax mbéj bu métti. waaw d'accord waaye yow lan nga wax mbéj la ak mbéj bi nan nga ko dundee ak sa waa famille. waaw man daal nangu naa wax naa lu ëpp nangu naa wax naa lu ëpp mbéj nañ na mbéj bi nag dina naa ko dund bu métti waaw ndax jooy naa dama amoon te amul mujj naa yàqu waaw sonn naa nag dama wax Sénégal dimbali nag waaw jigéen nga buñ ko raaj waruñ koo dóor waaw. loolu la kay waa man damaa gis ne sa ngaam yi daa demee boor loolu est-ce que médecin xool nañ ko. waa temps yi maa ngi faju ci faju bi métti laa nekk nii nag maa ngi faju bu baax a baax. d'accord yaa ngi faju loolu baax na mais yow damaa gis ne benn bëñ nga dese léegi nag nga def ba am yeneen bëñ yi. waa sëñ bi loolu moom dëgg la moom xam naa ne mbéj moom métti na trop benn bëñ laa dese waaye maa ngi ñaan dimbal rek képp koo xam ne yaa ngi Sénégal rek nga dimbali ma ci ndax sonn naa trop. waa loolu la kay mais sa lexu ndeyjoor bi daa nuuxu
loolu mu demee noonu. ah bon daan nuuxu pourtant seetlu ma ko ci nag seetlu ma ko ci moom non ba gëm safutoon noonu moom moo amoo benn problème wax dëgg yàlla. non yow mère bu am saas nga mère bu am saas nga comme que sa lex yi rek ñoo nuuxu sa ngaam yi demee côté ak sa bakkan bi demee côté sa ñaari tuñ yi yëpp nuuxu waaw loolu baax na sa benn nopp bi nag xam naa ne léegi mu dagg nag boobu si boobu médecin yi ñaw ko sinon day dagg benn yoon nga ñàkk bi nopp nag. ay papa dama ëmb. laa ëmb. ay papa baal ma dara jigee ko wut ci man ba léegi dama vierge papa ba léegi dama vierge. waa léegi soo vierge bagage yi fan la ko jaarale. ay papa dama laa bañ teg gàcce loolu moo tax wax ko mu jaarale ko ci gémmiñ gi. ma gars yi dama créé seen YouTube pour yéen bëggee bokk c'est simple dugal sama page TikTok nga cliqué ci petite case bi di nga dem directement sama chaîne YouTube bi nga abonné wu. mère looy dox ba 3 heures du matin tey nga dem tëdd xanaa xamoon léegi dama dafa am. xëy gore gi sa yoon nekku ci man màgg tam kooj laa maa yaay dox ba 3 heures du matin dégg nga ma lay wax sama soxla laay dox. mère bëggal jàmm. ramas dafa am te police yaa ci dëkk bi di wër te nga dem tëdd 3 heures du matin may daw de. sama doom loolu sama yoon nekku ci man faale ma policier ragalu ma policier dégg nga lu ma la wax damay dox ba sama xol seet laal wax bu ma sonal nag. waaye mais nga ne ragaloo policier yow mais am nga fit de yëleeg ba la policier déggee nag dama ne ragalu ma benn policier laa wax te policier bu ci ñëw ñu dafa ndek ba mu neex ragalu ma ci kenn la naqari maa tey. waaye yow mère la wax ci policier yi nga ne yow. tey rek mère bi dee. yaabi paali yaabi pakama yaabi. waa sëñ bi xanaa mère dafa dof wala dafa am problème bopp. feebar moom xanaa léegi la ko dal kii dara dal ko day tappale li nga koy wax moo ko gën a xam day tappale. non sëñ bi dangaa juum kii dafa feebar ba ma jël ko yóbbu ko ci prison yi ñu def dof yi bu fa nekkee du man gaañ kenn. sono si yaa ma déggut sax de dama ne police yi dañoo baax dañoo gore waaw yéen a tax ñu am jàmm yéen daal ñu baax ngeen. kii moo mën a pàccal. bébé envoyé naa la 30 000 bu ñu génnee nga retiré ko jël 5 000 jox ma 25 000 yi dégg nga. lan bii bébé li ma gëm ma ko 5 000 francs ci benn jour li ma gëm ma ko moom. dëgg la kay maa la ko may ndax daa am benn téléphone bu ma leboon 25 000 moom laa bëgg a dem fay nii te borom nee na su ma ko fayut nii yóbbu ma police. ah déedéet police yow tamit bébé xaaral ma jóg léegi sangu ñu dem retiré ko nga fay ko kii daf ñàkk kersa. ah tey waa ji boot noonu may 5 000 francs nii di de jaaxal na ma. waa koo ñuuru may woo ni allo wax soxna si. ça va très bien ko kan la. waaw ñun la waa Orange dañ doon def loterie nga gagné 300 000 francs ci sa compte Orange Money. waa li neex na de tey moom sama wërsëg dafa ñëw complètement 300 000 francs maa gagné sama compte Orange Money yii yéen waa Orange ngeen ku baax ngeen yéen moom ku baax ngeen góor ngeen te nit ñi moom war nañ leen gëm di leen sant. waaw sa compte Orange Money ñaata moo fa nekk. waaw actuellement nii 30 000 francs moo nekk sama compte Orange Money. waaw léegi pour ñu envoyer ko léegi da nga ma jox sa code secret après ñu envoyer ko léegi pour nga xam ne da nga dem retirer ko. waa jëla code bi 3 ngay def 4 8 ak 7. yes. waaw code bi baax na léegi xoolal sa compte xaaj bi ñëw na. waaw d'accord maa ngi koy xool léegi ndax 300 000 yi ñëw na seen ñi kay maa lay gërëm di la sant yal na leen yàlla fay yéen ñoom ñu baax ngeen ñu gore ngeen yal na leen yàlla fay yéen. mais man la ko ay waay 3 francs mu nekk sama compte 3 francs. ay man fu ma jëm ak juróomi junni waaju baax ji nga xam ne maa ngi ko waral delloo ay man yàqu naa di. ay waay kii nga xam ne bëri na wax mën naa kaste ay man fu ma jëm suba te rek ma dee ay waay ko may dimbali.
waa sama copine yow yaa mën a bàyyi nii tey gisuma la. billaay ndey maa ngi fi tey togg bi rek moo ma téye moo tax génnuma. waa baax na waa ana waa ji bon gis naa ko dégg de. kooku moo ngi fi waaye dafa nay ba yàqu chaque jour mu liggéey wàcce la 5000 francs mais kenn mënul lekk xaalisam ñaan naa ko ba sonn façon feeb yu ne regaju naa biiñu naa def naa lu nekk tarxisu naa mais dara mayuma dara. déedéet ma sœur yow yaa jongewul waaye tey dinaa lekk ci moom 75000 francs tooga rek di ma déglu yoo xoolal taal télé bi rek toog seetaan. waaw baax na maa lay déglu demal rek yow. déet waaye la moo xew mbaa jaamu gaawe ma. waa ji bon sama yaay tey daa xëy suba tey rek daanu crise ñu dem hôpital médecin bi xool ko nee na dafa am cancer. te fu mu nekk nii ordonnance 75000 francs la nga bindal xuma fa laa koy waxee fu mu nekk nii sonn naa. ya loolu mu garaaw la di yow sa yaay sànq daje nag moom ci boutique bi ma jënd beurre. waaw bu mu ñëwee boutique ba la daanu crise. allahu akbar loolu yéeme na de. waaye léegi may xaar ma dugg sama néeg jël xaalis après nga ñu dem ci médecin bi nga boole ma ak moom waxtaan ak moom. déedéet jarul ma lay sonal jox ma ko nii rek ma yóbbu ma dem jëndi ko jarul ma lay sonal bilaa jarul ma lay sonal yow. entre exil. waaye yow Ndeye néew ma na nga dem taali reer yow yaa mën a dox xale bi soo ba léegi yaa ngi xëy dox rek di dox te maa ngi war dem mat nat rom man laa la wax. ya déet mais ana cancer bi ana waa hôpital lan cancer yu jàmm man de maa ngi ni sant yàlla bu baax a baax dara dalu ma. yow yaa mën na fen dëgg yow yaa mën na fen yow nag yaa garaaw nag yow nag teral nga yow bu ma xool de bu ma xool ngay mel ni vampire nii yow 75000 francs moo tax ngay rey sa yaay nan daa am cancer bi ma leen a jàkk rek laa xam ne nga du maami triangle sa greffage bi ngay mel ni dayu xaj. yow Ndeye yaa fi wax lu rëy lii yow Ndeye man sa yaay jur la Ndeye nga ne man nga wax dama cancer man ah di teg diil léegi la xëy la xale bii waa ji bon dimbali ma yow doo maye doo saraxe doo génne asaka yore alal gu dul jeex ngeen doo ci may kenn doo ci may dërëm waaw loolu moo tax ma ñëw fii bëgg laa nax lekk cew dara au moins sax yow sa kanam gu sew gii di mel ni keccax sa bakka tey fee del si sa bakkan bii yow mën nga ma mbaraan yow. man moom dinaa la may 500 nga dem marché boo demee ngir yàlla soxna si sa greffage bi changé ko ñetti fan nga nii moom laa lay gisee moom ngay këppoo mi ngi xew xutu mënut la koo wax. dimbali ma laa wax am na lu gën a xesaw ci yow te doo ko wax man nag doo ma xas lii yëpp nag sama xarit waxoon na ma ko su ma xamante ma ñëw yow nekkal nii rek waaye jugal fii waa yow sa karaw poqotaan na cokk baam. yow maa copine fee la ma fa jëlee du ma ko nettali kenn sama àdduna lii de lay la mën a ndokk sax fa ka ne nekkoon lii. nekkate man waaru naa de bi ma ñëwee Touba ba léegi gisuma benn client jaayuma ndox jaayuma gerte jaayuma këriñ. salaamaaleykum. maaleykum salaam soxna si. sëñ bi dimbali ma boo amee toilette dama bëgg dem douche dimbali ma ngir yàlla damaa ñambale fi mu nekk damaa sonn. soxna si fii restaurant la xanaa gisoo lu bind si biti boo bëggee douche da ngay dem si ñu jaay douche. ay waay sëñ bi dimbali ma rek du ma fa yàgg dimbali ma rek. douche 3000 la. waaw d'accord actuellement que la ma fay ko baax na man kii naa dem rek. waaw soxna si yow xanaa nan nga xëy ndekkee yii doxat de amul fenn nag laa la wax. allahu akbar yii doxat soxna si génnal yow say xëy bu at na ko génnal. mais ma tuuti maa ngi génn. allah salaamaaleykum. sëñ bi dimbali ma yoroo fii toilette ba bëgg tuur ndox dimbali ma ngir yàlla. déedéet yow tuuroo ndox da ngay puub wax ma dëgg rek. waa loolu la kay dimbali ma ngir yàlla maa sonn fi mu nekk nii. waaw bu fekkee da ngaa bëgg a puub am na ay temps 5 minutes 3000 la 10 minutes 4000 la 15 minutes 5000 la yaay xool nag bu fekkee arrangé dala bu la arrangé baax na bu la arrangé ko jàll sa xat.
waa d'accord dama jël 15 minutes bi dama jël 15 minutes bi dimbali ma. waaye soxna si mënoo génne fii daa mu bëgg a yow nga xaar. dimbali ma yow dimbali ma xanaa nekkul damaa fay sama xaalis. del doxatu nit ay doxatu ñaar rek laa fiy dégg. dimbali ma laa ba sama temps bi jeex. waaw sëñ bi ci loolu nekk doo may ma tuur ndox fi nekk damaa ñambale sonn naa trop. waaye sëñ bi loo lekk xanaa ay tuñu gëlëm nga doon lekk si doxat de man maa ko soo gis waaye nag sama douche bi nag daa am ay heure am na 5 minutes am na 10 minutes 10 minutes nag moo am te 10 minutes 30 minutes la boo fayee léegi-léegi dem puut boo fay léegi-léegi nga jàpp sa teg sëñ bi dimbali ma 30 minutes ma oo ma ko jàpp ci man damaa soxla fu mu nekk sama bopp foog nga dem douche dimbali ma ngir yàlla déedéet loolu mënu ma ko 30 minutes la nga dem douche mënu ko nga bàyyi. wuy yaay wuy kii daane sama restaurant bi ay fu ma jëm ay kii daane sama biir restaurant bi ma jëm. salaamaaleykum waa sëñ bi doo may ma tur ndox dama yàkkamti de. waa d'accord amul problème tur ndox rek ngeen def toilette baa ngi ne. sëñ bi waat naa ko ci sama gën ak baay booy génn ñi dem police yow nga ñëw nga da ngay tur ndox ma may la après nga dugg di puub booy génn ñi dem police yow. waaye bébé suba léegi maa lay woo du yaa waxoon tey dañu dem restaurant mais gaaw loolu lay xaar ah bon yaa ngi si bopp koñ bi waaw maa ngi xaar d'accord. waaw bébé kan moo la wat soot bi dafa nice bii moom changement ne kese laa koy may. yee moo bébé li nga wax dëgg la kay waa ci loo nekk yaa ngi jàmm baax yaa ngi gis heure bu jot restaurant bi léegi mu tëj nañ dem damaa xiif. waa d'accord yow loo bëgg rek yàlla nay jàmm. ay waay sama gaynde gis nga yow doo seen morom yàlla gën a boo gën leen a jantal gën leen yor xaalis man yow laa choisir yaay sama renu xol yaay sama sokolaate. sëñ bi ak soxna si dal leen ak jàmm fii mooy restaurant wu Dayu Mbaam. restaurant Dayu Mbaam nag lekkal ba suur nan ba màndi. waa sëñ bi merci waay restaurant bi moom set na rafet na macha allah. d'accord léegi lu ngeen bëgg añee maanaam lu ngeen di commandé ma xool. bébé yow commandeel loo commandé rek baax na. waa sëñ bi da nga ñu indil ñaari plate benn bi nga def ci cere ak meew beneen bi nga def ci fonde. déedéet bébé jóge suñu kër ñëw ba fii restaurant ba rafet bii aw ma lan la may commandé lu du cere ak meew. waa chéri bul wax loolu man tey sama poche yu bëriwul tey léegi commandé yow. sëñ bi pardon da nga ñu indil plat benn bi nga def ko poulet complet ak ñaari butéelu boisson bu fekkente ne am nga fruit nga def ci pomme ak banana quelques orange yooyu noonu fekkee raisin am na nag moom moo may gën a parce que xam nga rek dama bëgg lekk digéré wu raisin bi dégg nga fekk am na rek maa ngi lay xaar. alhamdulilah rabbil alamin lekk naa ba suur restaurant bi neex na mais kii ma mën togg nag kii mën na togg de. waaw sëñ bi baal ma léegi lii yëpp ñaata la xaalis bi yëpp. waaw femme bi li mu commandé yëpp poulet complet beeg fruits yi yeeg boisson yëpp boo ko boole yëpp 50 000 la léegi mën a xaaral wàññi la ci fukki dërëm rek. waaw d'accord fii amul ay toilettes ah dama bëgg a tuur ndox de. waaw da ngay ubbi buntu bu xonk bee rek da ngay gis toilette bi. waaw bébé danga may xaar ma dem toilette te ñëw ah actuellement dama ñambale moo tax. waaw d'accord maa lay xaar chéri sama nene koko bi. soxna si déglu ma fii ki nga àndaloon daw na. jar na ci toilette ba xaw fa la aw yow nag yaa fi nekk nag te yaa lekk sama poulet dama bëgg na nga fay ma sama 50 000 léegi wala ma jëflante koog yow. la ilaha illa yow lay wax ni sëñ bi nga ne. xaw ma ci gat laa la wax sama kat bi ne day bëy. dama ne ki nga àndaloon daa wax daw na te sama xaalis yaa ma koy fay. ay man yàqu naa di ay man fu ma jëm. ay man nga xam ne dërëm ñoruma ko maa ngi nii xiifa taxoon ma woo ko téléphone pour mu ñëw dina ma lu ma lekk man soxla si duma sa morom te danga ma fay sama xaalis nii rek ngeen def dugg ci restaurant jàmbur yi di fen rek
di fen rek di gar rek di duul yow bi nga xam ne yoroo gat yoroo dërëm looy commandé ay poulet kii ba mu la commandé la loo ci rek meew bi mën a faa yem sama xaalis dama ko fay bëgguma wax nag ma jëm sëñ bi de maa ngi ne yoruma dërëm bi leex na danga may rey wala danga may rendi boog xam laa la wax gis nga sama fayul sa greffage bi laay jël jaay ko fay ci plat bi def loolu bul def loolu yow tamit nag bul topp sa xol baal ma rek maa juum laaj ma xamoon ne gat kat la duma fi ñëw xam laa la wax greffage bi laay jël laa ilaha illallah kon yow da nga watu ndel nii ay sëñ bi dimbale ma ngir yàlla delloo ma greffage bi dimbale ma ngir yàlla yow sa ndel bu set bii xam nga la yëgal nag ni tey na mujj tey sama sa tànk moo gisee di sama restaurant bi dëgg li ma la wax nag lii de du jàmm oto daal kenn mënu ko am tey waa mais fan nga jëm rond-point ba laa jëm waa chauffeur fii nga rond-point ba ñaata la waa 300 la mère 300 la 300 loolu kañ la nekk 300 laa ilaaha illallah loolu mënu nekk moom mère comprendre naa la sax mais léegi rond-point bi 300 la de ndax carburant bi moo cher dama ne la fii ak restaurant bi fukki dërëm kese la waaw fukki dërëm laa ma sa paas nag yow mère tamit nag jam xam na ne léegi fii restaurant bi 300 la léegi nag yow xale bu jigéen bi waxuma ak yow gënal sama wax sëfër bi lay waxal dégg nga ma la wax naa la ko nag fukki dërëm laa xam ci paas te moom laa ma sa paas te moom laay paas waaw mère léegi garaawul boo amee 100 francs rek jox ma wax di jeex dama ne fukki dërëm lay paas laa wax fii nga rond-point bi fukki dërëm lay paas yow nag mère ñëpp xam na ne fii restaurant bi 300 la te doo ko fay 300 ya dañuy dem yow ki wàññi la ko ba 100 francs doo sant yàlla gis nga yow du ma nag yow du ma sa morom man ak sa ndey la sa kanam gu réegi di mel ni potu ndaa waaw mère léegi garaawul léegi jëlal paas ma may la loolu amul benn problème may paas déedéet gis nga yow yaa ngi def sa kanam gi ne pot bi accidenté génn ci laa la wax dama ne la fukki dërëm laa lay fay saraxu ma la ko ñaanu ma la ko dama la koy fay ba mu mat waaw dama la koy fay ba mu mat laa la wax ah yow nag mère bëri nga histoire de bëri nga histoire nag moom waaye chauffeur yow su ma bëri histoire ngay tudd yow ah su ma bëri histoire ngay tudd yow léegi mu leer yow léegi tey mu leer xaaral ma rek ma woote léegi mu leer yow allo kooku Ibrahima maa ngi nii ci oto bi chauffeur bi lu leen def na ma ko moom ak ñi mu àndal xas nañ ma taggal nañ ma saaga ndey lu leen def nañ ma ko agressé nañ ma wuy agressé nañ ma woo agressé nañ ma agressé waaye mère ka moo la fi agressé yow waaw waaw yéen ma agressé lay tey yam ngeen client bu nga du jëkkale tey yow yaa agressé sama yaay yow waaw maa ko agressé maa tey yow loo nga may tontu yow loo nga may tontu maa agressé sa yaay maa tey laa la wax dala naqari yii am na problème nag kii daa mi dang kaade billaay solo si moo neex rek ñëw ma su bundu kër nan ay fer lay jaay su ma ko jaay fer doom ca xaj soxna si ça va yow sunu bundu kër nga jaay sa lu bon lii gone gi demal nga fooyi lii di pour yow sa baay la moo ko tax a jóg yow osé nga de sa gémmiñ gu frox yow xanaa ay fer maam kooku ngay jaay gone gi man du ma sa morom yii fer xamoo ko sa baay moo ko xam mais du yow may wax muy insister te nga dem parc an pourtant golo yi bëgg nañ say xeer cuuraay de waaye yow dama nga wala nooxoor man ay daloobe ku ma xamul fii ci Sénégal yaa ngi may dégg du ma sa morom nag dama la fiy ñuus ba ngay bëgg a dee yow mii say xeetu faar wow koŋ ak say yax mel ni client yow mën nga maa door yow gis nga yow dangaa réew te gone gu réew lu mu warul dégg rek lay dégg gis nga man sa baay dañuy génn looloo tax ma ñëw fii jaay cuuraay pour bëgg ma gis ma xoolaale ma mais man cuuraay may jaay xaw ma ko sax loolu ma tax a jóg ah bon yaa wax lii yow pare nga de yow nag yaa pare waaw sa baay ma ñor moom laa bëgg moom laa xemem laa naqari
dëgg la xam nga sama papa dafa bëgg golo ak yow mii sa kanam gu maase di mel ni lu ñu paase xam naa dalaa gis rek yaakaar la golo.